demee gisante nañ ak président de la république waxtaan ci wàllu góor jigéen ñi ba président fëgg dënnam ràcc bataale boobaale sax ba waxaale fa ne daanu wut ak yooyu yëpp kenn gañewu ko yooyu yëpp imaam yi toog macha allah xutba yooyu nga xam ne moom lañ fa def ak ni leen président jàngalee ni ñu war a xutbaa ne bu ngeen demetee dee leen xutbaa nii imaam yi ne noonu la ñuy xutba noo jàngate yëf yi mbir yooyu. waaw niñ ko jàngate nag mbir la moo xam ne mu mat a seetlu la. donte sensible na parce que dafa laal diine. waaw imaam yi waaye yaakaar naa sax du garaaw. parce que man ñooñu fa demoon ci Macky Sall. soo ci génnee oustaz Moustapha Guèye. nga xam ne moom imaam la. ci lu wér. waaw loolu wér la. ab alim la. ci lu wér. borom xam-xam la ñëpp xam nañ donte nag ab APR la itam ci lu wér. waaw loolu waaye nag moom retiré naa ko ci li may wax. waaw bu ko weesoo moom ña fa demoon mën naa leen a wooye ay boy town yu màggat mais du ñuy imaam. ay boy town waaw ay boy town yu màggat. donc du ñuy imaam loolu moom lu wér la. bi ci des nag mooy. kon kay waaw dinaa ko justifier xam nga man du ma wax rek di sànni. il faut nga leeral ko li muy njëkk a wax mooy alxuraan waaw daa wax ak ñoom. fa xalafa min ba'di xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u sahawaatu fa sawfa yalqawna hayyan mooy ñi nga xam ne. si bang yi ñu toog. ña fa toogoon yàlla lañ fa nekkaloon. ñoom bañ ñëwee ñu remplacer leen fa ba noppi nekk au lieu ñu nekk ay xalifa ñu nekk ay xalfun. mooy ñoo xam ne ay caaxaan la ñuy def. ak ay mbuurantu. ñaareelu aaya bi. mbuurantu mooy def yoo xam ne amut fulla. ñaareelu aaya bi. isaa jaa'akal munaafiquuna xaalu nashadu. nashadu jooju. borom xam-xam yi nañ ko tënk ci ñeenti araf la. muy na ashhadu. nashadu jooju nag ñeenti imaama demoon ca Macky Sall. nashadu ji laal na leen. mooy nuun gi. nuunu nafsu la. nafsu bakkan. waaw siin gi. saytaane la. saytaane. haa gi. hawa la. deel gi duniyaa la. waaw nafsu saytaane. hawa ak duniyaa képp moo leen yóbbu woon. loolu nag yàlla daa wax ne innal munaafiquuna la kaasibun. luy lool. danañ ko firi ñoom xam nañ li ma wax. li ci des. mooy dañoo defaat yeneen jëf joo xam ne moo gën a ñaaw fuuf. li ñuy ñaawlu mooy. musabsabiina bayna zalika laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. muy lan. mooy gaa yi nga xam ne. wa isa laqu lazina amanu xaalu amanna wa isa xalaw ila sayatinahum xaalu inna maakum. luy loolu. gaa yi nga xam ne maanaam bu ñëwee ci. waaw jullit ñi. ne leen ñoo ko yéen a far. waaw buñ fa jógee. waaw dem ca kuréelu seytaane ba. wala beneen kuréel ba ca des. ne leen ñun itam ci yéen lañ far. man damaa waxoon ci benn interview ma ne Ahmed Khalifa Niass. li mu def d'accord naa ci. parce que dafa wane ne moom d'accordut. waaw xam nga nit ku taxaw ne d'accorduma ak yow. waaw kooku amul problème. da ngay xam ne kii li ma wax convaincre ko nga teg ko nee. waaw waaye ñi ñuulu ñu weexuñu. nekk ci biir maanaam ñëw ci ànd sàmm ji ko yi ne ci laa bokk. waaw Macky Sall wootewaat fee ñu demaat fee di dal ca kaw ñee. waaw ñooñoo ma jaaxal. wax naa la nag du ñuy imam bu dee dama lay. du ñuy imam lu tax nga ne du ñuy imam loolu nga wax loolu dafa grave gën a siiw. foo teg ne du ñuy imam ka ca gën a siiw nga xam ne moom Mahmoud Saleh coordonné lépp. waaw maa ngi lay waatal ci yàlla Moustapha Guèye boo ko tegaatoon. waaw ne ko lañ doon wax ca palais ba lu mu xamu ci dara. xamut loi bi yëgut sax lu am sam yëgu ci dara. kan yëgu ci dara xamut ay loi bu ensemble Moustapha Guèye. yëgu ci dara xamut luy loi kii ay dugal génn yooyu ñuy wax xamu ko moom. moom dañ ko ne Macky Sall nu woo. ay affaire defar moom mu dem. donte nag moom daa sawar ci mbirum Macky Sall. waaye nag moom loolu moom boo xamu ca dara man xam naa li ma la wax. Imam Diène ak Mahmoud Saleh ñoo nas lee. Imam Diène men na. baal ko wax fii gis nga Imam Diène. waaw du imam. jàngut alxuraan wax déglu rek. man Imam Diène fenaluma ko. li may wax moom mi ngi ci réew mi jàngul alxuraan déedéet Imam Diène. imam yi ñoo def association des imams. gée lay jiite. recruter ko. jël ko en tant que secrétaire. parce que imam yi jàngut français dafa bari. boo xoolee sax ñoom ñoo ñu àndoon ñëpp ñooy ñi jàng français. ci biir secrétaire lañ ko recruter. dama ne la ñoom ñoo ñu àndoon ñooy ñi jàng français ci biir imam yi fexe ba théorie leen complexe loolu yeneen seen moroom imam yi parce que dañoo jàng tubaab di ñàngal. mais jàng nañ tubaab de. waaw ñu jànguñu alxuraan te imam nag da ngay jàng alxuraan. nag am xam-xam. Imam Diène imam yi ñoo ko recruter woon ci pour mu nekk seen secrétaire. moom mu ñëw xool affaire bi yomb mu bàyyi fa secrétaire gi jël imam gi. yenn imam du imam ab secrétaire u imam la. bureau imam yi ñoo ko defoon secrétaire. looloo taxoon ñu joxoon ko building yi kii seen kanti gi nekk grande mosquée
tañ waxoon ne da koo luubal bañ tëj ko ci 3 ans. waaw voilà ab imam du jaayee kanting moom secret loolaa taxoon ñu jël ko muy ànd ak ñoom. imam buy jaay kanting. waaw kay moomee suuf si nag Cheikh Bara wala. déedéet maanaam moom secret imam Diène dama ne la imam Diène secrétaire imam la. mais du imam. waaw. dégg nga. waaw defoon na ay problème ci secrétariat googu mu yoroon. muy kanting yi ñu ne woon da koo jaay waa imam moroomi imam yooyu ko waxoon. bañ atte woon ko ba tëj ko. ci biir ñooñu demoon ci Macky Sall bu yàggut. waaw. am na ci ñaar ñoo xam ne xam nga yóbbu nañ leen ci yoon ba leen doon atte xam nga lu ñu leen doon attee. kii da ko ne yaa takk sama jabar kii ne ko yaa ko wàcc ma takk ko. ci ñaari imam. waaw yu demoon. ña nga ñu ngi ci seen kuréel googu de du ma def junjun damay bañ tooñ mais kenn nga da ko ne wàcc nga da ngaa wàcc sa jabar ma takk ko kii ne ko wàccu ma ko yaa ko fekk ma takk ko. ñu leen di atte kon xam nga ba tey ñi ngi génn ci maanaam ba tey booy taamu ni màggat yi ma leen di woy rek. loolu am na ci. barki Dembo Ndiaye imam Diène mii ba tey. gis nga ko dem na ambassade Israël mooy musabsabiina bayna zaalika googu may wax. waaw wala boog Israël sax jëlee fa ay xar ba ñëw ko di koy séddale. loolu lépp day wane ne ñoom moom du ñuy imam. Macky Sall moom. bu fekkente ne ñoom la jël pour xeex ak ànd saamu jikko yi fi mu dal moo baaxul. parce que nit ku wayee di bañ lay woo di la jënd. maanaam wayee di googu moom la askan wi jàppee ba loo leen wax duñ ko dégg. nit moom mënoo wayee di fii way fee. waaw te Macky Sall bi muy tànn daa tànn ñu wayee di. woo leen parce que ñi nga xam ne wóor na ko ne maanaam ay wax ji muy wax lu mu wayee di ñoom danañ ko déglu. waaw loolu moom man maa la ko. waaw waaw dama ne. waaw Macky Sall léegi nag bu fekkente ne waaw bu fekkente ne. waaw lépp maa ko wax. dama ne bu fekkente ne Macky Sall waaw dafa jël ànd sàmm jikko yi. dafa jël imaam ñoom imaam mais. pour xeex ak ñoom ànd sàmm jikko yi. nga xam ne fi mu dal baaxut. parce que na def ndànk bu baax ci affaire u ànd sàmm jikko yi. parce que dama lay wax benn affaire. muy lan nit koo xam ne. maanaam saw fit. mayu la nga woo ko di wax ak di toog ak moom. bu la saw fit bëggee ruux ne la xeexal ak moom. da ngay nax sa bopp. Macky Sall ñemewu la woo Babacar Mbuub. waaw ak Makhtar Sarr. ak imam Babacar Sylla ne leen kaay leen ci palais bi nu waxtaane seen dossier bi ñemewu ko. parce que xam na ni ñii li ñuy wax dëgg la. moom li muy wax du dëgg. kon buñ jàkkaarloo day am problème. waaw ragal leen moo tax mu dem jëli ñeneen teg leen en place. pour simuler. mais koo ñemewul a toogal kooku boo ko nee dinaa xeex ak yow doo ko def. waaw bi ci des mooy koo xam ne yow bi nga waxee say wax ba noppi. maanaam moom ci boppam conscience am nee na hii tey laay dee xam nga lu mu ko tëjee. ngeen baal ma bu dee li ma wax ëpp na. loolu mag waaw déglul ko audio bi. bu dee li ma wax ëpp na. waaw sëñ bi ab imam Sénégal gii. mën nañ laa fal ne la président nga de mën nañ laa fal ne la député nga de mën nañ la ambassadeur nga ngay ñàngal de. waaye imam akub sëriñ fi ñu ko teguñu leen fa ñoom. voilà. waaw loolu moom na ko xam. waaw bi ci des li muy wanewaat mooy lan ab assemblée lañ amut. waaw oui assemblée. waaw lu tax nga bu fekkoon am nañu assemblée. ñun dañ ne lii mooy nu mu tuddati législatif. mooy nguur gi nga xam ne assemblée bee ko moom indépendant ak moom. waaw am loo xam ne palais bee ko moom mooy exécutif bi. waaw indépendant lañ. judiciaire bi indépendant lañ. judiciaire léegi. ànd sàmm jikko yi ñoom assemblée la ñuy waxal. assemblée waaw dégg nga. Macky Sall mënoon na leen a bàyyeeg assemblée ñu bëre. jongante ci xam-xam. jéem a convaincrante yoonam nekku ci. parce que bañ yoree dossier ba dañoo romb palais dem assemblée dugal ko fa. waaw kon wërta woon a ñëw di ko engagé wu di wane ne moom xeex bi xeexama. li ci des mooy bi mu waxee. da ngay yëg ni député yi li ñu doon wax. man da ngay yaakaaroon ne député yi dañoo dem daje bureau nu mu tuddati seen kii boobu. mooy kii député yi rek. waaw ba toog waxtaan parlementaire bi. dañoo ñëw bureau assemblée bi xool xam ne lii daal maanaam. article bi jëru ko nangam loolu ngay yaakaar. mais bi Macky waxee da ngay yëg ne lii ñu doon wax Macky ko wax. ah oui waxu Macky la lañ waxoon la Macky wax di. garaawul jërul def ndax waxoon naa ci. Allah te waxi Macky Sall nag. moom Idriss Seck moomu ca wetam. waaw moo ne woon moo gën a rattax laalo. lu gën Idriss Seck ko wax de. waaw lu gën a rattax laalo nag boo ñu ci bëggee jàppaloo da nga ñuy joxi gant. waa dégg waaw dana ay wax lu dana wax ji wéru dana looy dégg muy wéradi waxi Macky Sall ko gën a wéradi te waxi Macky Sall moo gën a rattax laalo. Idriss Seck ko wax. laalo ay kànja la waxoon. ratax laalo yi mbépp sax Macky Sall loo xam léegi Macky Sall ci boppam. moom bu fekkente ne moom Macky Sall na opté bu fekkente ne bu fekkente ne président lu mu toog wax ko. wér na dañ cee war a jàpp. toog na fii ne nu ma def 3e mandat. waaw wax na ko tam tey jii nee nañ ko waxaat ko mu naan noo xaaral ma xoolal xaaral ma def nii mooy daaw samay wax. la ma waxoon daaw jërut jàpp mën naa am a génn ca ren.
mooy waxaguma waaw waxaguma déet. ndax bu dee démb moom waaw la waxoon. kon suba da caana rek génn. kon kooku ay waxam du wér. bi ci des mooy mas naa toog fii. mu ne du ma def 5-7 ans. def na ko. mas naa toog fii. mu ne du ma jël man président sama décret di fal ku ma bokkal bàyyi. def na ko fal na Aliou Sall ci décret am. Aliou Sall moom léegi am mi ngi semi. waaw fal na Aliou Sall ci décret am moom Macky Sall te moo toogoon fii wax ko. moo toogoon daan nañu. du ma mës a protéger. nit koo xam ne dafa ànd ak man. dégg nga. def na ko. parce que moom mujj na mu demaat ba yàgg mu naan am na yoo xam ne teg naa ci saa conca. yi mu teg conca kon lan la. yaa ngi dégg. kon nit mënoo ñëw say wax moom. maanaam dañoo war a def ab référendum ñun ba xam waxi Macky Sall dañ ciy jàpp dañ koy bàyyi. dañuy jàpp wala doo ko mën a d'accord lii. parce que Macky Sall moom danaa nii. ne nii léegi nag tey itam daa mënta nekk. Macky Sall toog nee. di propagande na jël leen samay wax. waa APR jaar nee naan bu leen jël waxi Macky Sall. loolu mënta nekk. te waa APR koo ci déglu. ne ko Macky Sall nee woon na def 3 semaines loolu ay waxam dong nga jarut jàpp. ñëw ci fii ci ànd sàmm jikko yi ñu ne noo jàpp leen li président wax. d'accord mënta nekk ci benn bopp loolu mënta ne. il faut ñoom ñu xam ban tànk la ñuy feccee ba noppi. ñu doog a mën a xam. jërëjëf li ci des nag mooy di encourager ñoom Babacar Mboup. parce que bu doon promotion la ñuy wut ak publicité Macky Sall defal na leen ko. ci ñàkk a mën a xam naka lay duggee ci mbir. ah bon voilà d'accord jërëjëf. مجدد